بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما جذب القلوب علام الغيوب الحمد للحق المبين من كونه لي يبين بسم الله الرحمن الرحيم mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare gannaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bés bi niñ leen ko baaxoo di defal ci bés ba ne ci waxtu wi ki leen koy defal di seen mbokk Abdoul Ahad Diop Sëriñ Daara mbokki tey la gaawu tombeeg ñetti fan ci weeru safar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak benn ci weeru tubaab ci mois de septembre atum 2021 mbokki tey di gaawu muy samedi tombeeg ñetti fan ci weeru safar lim bi mu dajal daa fat kon tey dara rafetu ci bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a tombeeg dibeer muy dimanche war a dajeeg ñeenti fan ci weeru safar mbokki suba di ñeenti fan di dimanche daje wut ak lim bu fat bis bi tam rafet na kon lépp lu ci waay bëgg a def suba ak jàmm mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke waaye bu dee tey jiiti ci samedi bi di ñetti fan lim bi mu dajal daa fat bu dee dimanche ji itam suba ak jàmm am na luñ ci tere ak wattandiku ci bisub dimanche bi mooy ku ca watu mbaa ku ca tàggoo tukki mbaa ku ca daloo kon dimanche deesu ci tàggoo tukki deesu ci watu itam ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci yóbbalu màggal gi mbokk yi mu mel ni tey li ñuy waxtaane ci seen yóbbalu màggal mooy diggante Serigne Touba Xaadim Rasul ak way juram Mame Mor Anta Sali waaye diggante Serigne Touba itam ak buur yi nga xam ni ne jamono nante woon na ak ñoom wala fekkante woon na ak ñoom jamono muy buuri àdduna yi nu sëriñ bi daan jëflante ak ñoom wala nu mu daan waxante ak ñoom mbokki mu mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul lu ne ci moom rek way juram moo ko def ci moom way juram Mame Mor Anta Sali lu ne ci moom moo ko def ci moom ndax wax na ne li ëpp ci am njàngam moo ko jàngal alxuraan ak xam-xam ba mu ko jàngalee ba mu xam lam war a xam wax na ni Sëriñ Tuubaa daf ko wuutu ca daara ja ñu bare ñuy jàng si sax dañoo mujj bu nu ñëwee rek ci Sëriñ Tuubaa la ñuy dem ngir xam-xamam bu rafet ak mën a jàngale gu mu mën a jàngale Mame Mor Anta Sali sam ànd ca loola waaye mbokk yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba fi way juram di nekk di Mame Mor Anta Sali wax na ni musa bëgg dara lépp daf koo bàyyee woon way juram musa bëgg ab taalube musa bëgg ab tool musa bëgg dara lépp rek daf ko bàyyee ngir kilifaam la ta mi ngi fi waaye déggal ko lool itam déggal ko lool juboo woon ak moom lool itam Mame Mor Anta Sali itam am ci moom cofeel lool sopp ko lool nanguwul a tàqali ko ak moom ndax xam gu mu xam le ne ci moom mbokk yi loolu di jikko ju am solo ju mat a roy mooy déggal sa kilifa topp ci ay ndigalam bàyyi tereem loolu moom mooy la mbokk yi lu am solo la Sëriñ Tuubaa noonu la nekk woon ci suufu way juram mooy di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem bëggul dara lépp mu bàyyeeku ko noonu la nekkee war ak moom ba Mame Mor Anta Sali wàcc ab liggéey fale ca Mbàkke Kajoor ñu denc ko dëkk bu ñuy wax Deqale wax nañ ni Mame Mor Anta Sali ba mu wàccee ab liggéey ba ñu koy yóbbu ci barab yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ànd na ca mbooloo ma waaye dañuy wax ne ba mu ci àndee daf doon dox ak tànkam
am ñoo xam ne dañuy war ay warukaay ba tolloog moom ni ko sëriñ bi tee ngaa ñëw yéeg nii mënu leen baax na bàyyi leen ma dox. ba ñu demee ca barab ya ba àgg wax na ni kilifa gu ñuy wax sëriñ Mandumbe Maar moo ko taxaw, boroom xam-xam la woon doonan wala réew Maam Mor Anta Sali. wax na ni moo ko taxawu jullee ko ba nu jébbal ko boroomam fële ca deqale. wax na ni ba ñu ko jébbalee boroomam ba noppi moom Maam Mor Anta Sali, sëriñ Mandumbe Maar mi ko doon taxaw yëkkati na fa ay kàddu soññiwaat mbooloo mi, waaye fàttaliwaat leen ëllëg yawmal xiyaam, fàttaliwaat leen bàmmeel ak yi ci aju ngir ñu bàyyi ko xel, waaye seere ay kàddu yu rafet tam yi mu xam ci Maam Mor Anta Sali mii génn àdduna. ba mu waxee loolu ba noppi nag wax nañ ni dafa laajte ni ana Ahmadou Bamba ndax mi ngi ci mbooloo mi, ndax man dama koo gisul. ñu ne ko waaw mi ngi fi de. fekk ne wax na ni Sëriñ Tuubaa booba ma nga ca catul mbooloo ma, ñu mujj ca mbooloo ma foofa la nekkan. wax nañ sëriñ Mandumbe Maar ni ko jege sil nii ba dégg li may wax. sëriñ bi daal di àndu si tuuti mu ne ko gën a la jege si. sëriñ bi ne ko baax na, maa ngi lay dégg, maa ngi lay gis itam. booba ay tegginam akub yaram moom Sëriñ Tuubaa mayu ko mbooloo mu bari na ci kanamam mu leen di jéggat di jàll. bokki loolu tam lu mat a bàyyi xel la, mooy ne ca ginnaaw mbooloo mu bari na ci sa kanam ngay jàll di jéggat nit ña, mbaa nga leen di taqal, mbaa nga naan puusal ni ma jàll ak yooyu, rawatina ay kilifa toog, loola duy teggin. moo tax sëriñ bi bañ ko ne jàll sil mu ne fii ma nekk baax na, maa ngi dégg maa ngi gis, ngir bañ a jéggat mbooloo ma di jàll ca kanam. sëriñ Mandumbe Maar ni ko ginnaaw bu ñu la jaalee sa waajur wi ba noppi, dama bëgg na waxtaan ak yow nag. li ma bëgg na waxtaan ak yow nag mooy yow Sëriñ Tuubaa, Lat Joor kat taalu bépp sa waajur la woon, waaye xaritama woon, waaye sa waajur sëriña ma woon, daan ko conseil ci lu bari ci wàllum diineem, daan ko ci jàngal itam, lu ko ci réeran ci moom la daan ñëw, ñu taxoo wan lool. kon nag dama bëgg bu ñu jógee fii ñu ànd maag yow nu dem jaale ko sa waajur, ndax ab sëriñ ma woon, xarita ma woon, lépp ma woon. buñ ko jaalee ba noppi itam na ko sa baay daan taxawoo ci lu bare bari nga koy taxaw fam fa ko féete woon nga féete ko fa. bokki lan la Sëriñ Tuubaa tontu sëriñ Mandumbe Maar ca loola? la mu ko tontu daf ko ni waaw ànd gi dem jaale ji day mën naa nekk, ñu ànd ñu dem ma jaale ji ko xaritam bi sëriñam bi, loolu day mën naa nekk, waaye nag nekk ak moom ci ginnaawam loola du lu may man, loola du lu may man. ne ko nag day mel ni ma jóg dem ci buuri adduna yi wala buur bu suñu borom, ruus naa ko malaaka yi suñu borom di ma xool. waaw waaye nag Maam Mor Anta Sali mbokk yi, li mu nekk woon ci Lat Joor mooy di ko moytuloo mu dugg ci lu mu wërta dugg, loo xam ne nar na koo def te diine lislaam gërëmu ko, mu ne ko lii kat diine ji lii la ci wax ak lee. kon moom dafa doonan ab xaadim di ko atteel ci wàllu lislaam. loolu la nekk woon ci Lat Joor muy Maam Mor Anta Sali, mooy di ko digal lu baax di ko tere lu bon, lum nar a dugg loo xam ni lislaam gërëmu ko mu tere ko. loolu mooy la fa Maam Mor Anta Sali nekke woon. waaye Sëriñ Tuubaa nag daf ko ni ak jotam daal mayu ko loolu, ay itam ñi nga xam ni yaakaar nañ ko ñëw ci moom di jàng si xam-xam mun leen fa bàyyi boole ko leneen. waaye taxul Lat Joor bàyyi sëriñ bi ngir bëgg maanaam mu féete ko foofa. wax na ni Lat Joor daana ko bind ay bataaxal di ko yónnee ay ndaw, waaye su ko bindee bataaxal Sëriñ Tuubaa delloowaat ko bind bataaxal tond ko, su ko yónnee ndaw sëriñ bi yónni waat ndaw tond ko, noonu la wañ ko jàppoo ko. ba benn bis nag wax na ni Lat Joor bind ko bataaxal, sëriñ bi bindaat ko bataaxal wax na ni boroom xam-xam ba ko doon jàng, ba mu ko jàngee ba am lu mu ci gis lu ko jaaxal, dafa tiit daal ni Lat Joor ne ko lan la mbaa jàmm,
mu ne ko lii kay moom doy na waar daal. mu ne ko jàng ko ca kaw ma dégg. Lat Joor wax ko ni ko jàng ko ca kaw ma dégg. mu ne ko Sëriñ Tuubaa day li mu wax ci leetar bi dafa wax ne boroom xam-xam wala kilifa diine jóg ak tànkam dem ci kër buur, waaw buurub àdduna, day mel ni weñ wu tong ci kaw xayta. nee na ba kilifa ga waxee loolu Lat Joor daf ko ne yow kay kon waxu la dara, yow yaay weñ wi, man maay la ca des. kon mbokki Sëriñ Tuubaa noonu la bañe woon buuri àdduna yi, noonu la leen bañe woon. waaye mu mel ne bu ñu seetee nag sunu jamono yi day mel ni bari na kilifa yu bari yoo xam ne ministre diw sama xarit la dañu koy ndamoo, président diw sama xarit la dañu koy ndamoo, député diw sama xarit la dañu koy ndamoo, politicien nangam sama xarit la dañu koy ndamoo. te loola nag mu mel ni ak suufe la ci ñoom. xëy na ñoom politiciens yi de yëkkatiku la ci ñoom, waaye ñoom ñoo ñëwee suufe la ci ñoom. kon Sëriñ Tuubaa mbokk yi nii la bañe woon buuru àdduna. dañoo mujjën sax ñu ne sëriñ bi daal daa wérut wala daal daraa ko jàpp, ndax tiraangay àdduna ji daal ñu ko ci woo muy def nii daa wérut daal lañu foog. fekk na moom xam na la mu xam. kon mu mel ni sëriñ bi noonu la bañe woon buuri àdduna yi, ndax daf daan wax ni sama borom day doy na ma taman doyloo naa ko. kon nag koo xam ni moom yittey boppam sax mënu ci dara, nooy demee di ko dis sa yitte. nee na nguuri àdduna yi muy suñu président yi ak suñu maire yeeg député yeeg ministre yeeg yi am nañ seen yitte yoo xam ni mënuñu ca dara ba dañuy dem di ko sàkku ji ndimbal feneen. kon Sëriñ Tuubaa nee na kooka nooy demee di ko dis sa aajo koo xam ne la ko war a def mënu ca dara. waaw kon moo tax moom léppam rek suñu borom la ko bàyyee woon. kon mbokk yi Sëriñ Tuubaa foofu la nekkan, nii la bañe woon buuri àdduna yi. buuri àdduna yi nag buñ ko waxee mooy président yi ñoo wuutu buur yi léegi. président yeeg njiiti àdduna yi ñooñu ñooy buur yi ci bu njëkkan. ginnaaw moo xamee ni nag loolu am na, Sëriñ Tuubaa Maam Mor Anta Sali jóge na fi, mu des fi nag war a yore daara ji baayam yore woon. mbooloo mi bari lool, te sëriñ bi nag am na weneen yoon woo xam ni bëgg na caa jaar, bëgg caa jaarale ñi ko gëm. moo tax mu def yël bu boobee nga xam ne defal na ko ca Mbàkke Kajoor. kon Mbàkke Kajoor foofa la yoonu murit sosoo mbokk yi. dafa woo donga yépp ña fa doon jànge ñépp ni leen képp koo xam ne daal lii ma nekk neex na la, bëgg nga ci ànd ak man, ñëwul ñu ànd ci. waaye képp koo xam ne njàngum kese rek moo la fi bàyyi wan, maa ngi lay ñaan nga seet foo àggale ji sam njàng te bàyyi ma ak sama borom ak ñi ma laaj sama borom. ba mu waxee loolu nag wax na ne baj ji bari na lool. ñii naan nañ dem, ñii naan nañ toog, ñii bëgguñu seeni xarit dem, ñoom ñu des fi. waaye ñi am tawfeex ak ndimbal des fa ànd ak moom, ñi ca des ne ñun am njàng moo ñu fi indi woon, ñu ngi dem wut fu ñu ko àggalee ji. kon loolu Mbàkke Kajoor foofa la xewoon. ba loolu amee wax na ni sëriñ bi des na Mbàkke Kajoor lu toll ci 2 at mbaa 3 ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali jógee. waaye ginnaaw ba ci la jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol gii mu ganee woon jamono. li ko jële Mbàkke Kajoor itam mooy mbooloo moo xam ne ñi ngi walwale di ñëw jëm si ci moom di ko indil ay tiraanga yi àdduna, te mu bëgg a wéet ak boroomam, te mu xam ni foofa mbooloo mi nii ñu tàmbalee ñëwee kat bu yàggee mën naa am ñu gàllankoor ko ci liggéey bi nga xam ne bëgg na ko liggéeyal boroomam. mu bàyyi fa mbooloo ma ñëw Mbàkke Bawol gii. waaye bi mu ñëwee Mbàkke Bawol itam sañ ci fi kër, am fi ab diir, taalibe yi tàmbali ko fee fekk si. mel nañu melan Mbàkke Kajoor, mel ni yoonu mars rek, ñii di dem ñii di ñëw, ñii di dem ñii di ñëw, ñii di ñëw di diis ay aajo mu leen koy fajal seen soxlay bopp, ñii ñëw di sàkku si xam-xam, ñii ñëw di laaj si ay masala, ñii ñëw di siyaare si. mbooloo mi bari lool, rajo ji bari fa lool. sëriñ bi itam loola gënalu ko, ndax wéet gi mu bëgg a wéetal boromam, mbooloo mii duñu ko ci bàyyi
ak tiraangay addu yéen yi mu ko bàyyi yiñ koy andil te mu bëgg a not bakkanam mu daal di leen fay bàyyeeti dem sañci Daaru Salaam bàyyi fa mbooloo ma ca Mbàkke dem sañci Daaru Salaam ba mu sañcee Daaru Salaam nekk fa ak maam Cheikh Anta ak yenn ci taalibe yi waaye foofu itam mu mel ne dafa amul diir rek mbooloo ma tàmbale ko fa fekketi tàmbalee ñëwati nañ doon def mu woo maam Cheikh Anta ba mu ñëw mu ne ko bi ñu sañcee Mbàkke ak Daaru Salaam ñaata taalibe ñoo fi jébbalu wax nañu maam Cheikh Anta ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne ko boo ci bokkee lu muy doon mu ne ko téeméer mu ne ko ñoo ñëpp rafaate naa la ko ak dëkk bi waaw taalibe yi fa jotoon na jébbalu ba mu sañcee Mbàkke ak Daaru Salaam yëpp mu may ko maam Cheikh Anta ak dëkk ba waxul kenn dara nag booba ba muy dem daa di xëy rek bis rek dugg ci àllub tubaab bi waaw ndax mbooloo mu ko fay fekkati booba nag wax na ni sëriñ ba muy dem kenn xamul fu mu dem tàggoowul ndax bu ñu xamee fa mu dem rek ñu fekk ko fa waaye daa xëy rek dugg ci àll bi te jamono jooju wax nañ ni Touba mbokk yi fii Touba ne muy jumaa ji booba ab foore la boo xam ni kenn xalaatu faa dugg ndax lëndëm gu mu lëndëm ak rabi àll yoo xam ne ñi ngi ci biir ku dul sëriñ Touba rek boobu amoo fitu dugg fa sëriñ bi itam booba li tax mu dem fa itam mooy ngir daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi am na ci biir àll bi lu mat fukki fan ak juróom taalibe yi ko wër mbokk yi xam naa kon ñu teg foofu suñu baaraam ba suba jàmm balaa wakaal bi di gudd lool incha allah bu ko defee bu subaa bu ñu ñëwee rek danul leen ñëwal ci Serigne Touba naka la def ba sañ ci dëkk bii di Touba ndax ba mu koy sañ ci metti woon na lool mbokk yi booba ay rabi àll rek ñoo ne ci àll bi ay garab ak i ñax dara néew fi kenn xalaatu fi woon a dugg nan la def ba sañ ci dëkk bii di Touba incha allah suba jàmm dañ ci ñëw buñ ci jógee danañ ñëw ci Serigne Touba bi mu jógee Touba dem Mbàkke Baari Jolof jóge Mbàkke Baari Jolof dem wujji noon yi dem Louga jaar Louga dem Ndar incha allah loolu yëpp mu mel ne dañ ci ñëw kon ñu wàcce suñu kàddu foofu ba suba jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf bi shifaa'un lis-suduur li kulli aadin yantami salla ala xayril bashar